donc comme ni ma ko waxee. Cet appel est désormais enregistré. voilà donc ni ma ko waxee léegi su ngeen duggee ci li nga xamante ni tey moom mooy seen compte lii ngeen di jàkkaar lool voilà li ngeen di jàkkaar lool voilà donc lii ngeen di jàkkaarloog moom ni ma ko waxee li ci kaw nii pour loolu la daf leen di wax par exemple ni ma ko waxee MLC bi ñuy soog a tàmbali ci premier maanaam ci lancement pour pré-lancement bi bokk avant ñuy dugg ci ay étapes ak yooyu dañ doon def li nga xamante ni moom mooy maanaam dañ ko doon wàññi semaine bu nekk maanaam semaine bu nekk dañ doon wàññi li nga xamante ni moom mooy pari ba keroog ñuy atteindre 1 million yi nga xamante ni moom lañ soxla woon ci étape boobu noonu pour lancer li nga xamante ni moom mooy ligne de production léegi ginnaaw bi ñu ko defee ba léegi nag bu ngeen duggee comme ni ma ko waxee da ngeen di gis lii kon xam leen ne weer bu nekk pari day gën a seer maanaam li nga mënoon a am ci $100 wala $500 day gën a wàññeeku voilà maanaam kon ki la gën a teel a jënd moo lay ëpp ay part par exemple pagu 1500 bi ñu jàkkaarlool nii par exemple bi muy soog a tàmbali mu nga xam ne production bi 100% la par exemple boobu mi ngi nekkoon 2 millions xaw ma 4 millions et quelque bi ñuy soog a door pagu 1500 bi kese voilà day mais gis ngeen ni mi wàññeeku di wàññeeku donc xam leen ne donc escompte bi sax li nga xam te ne moom mooy weer bu nekk day gën a wàññeeku kon loolu lañ njëkk am fii gis ngeen par exemple bu loolu weesoo pack bi nga xam te ni tey wala pack yi nga xam te ne moom nga yor parce que du benn pack da lay wan ñaari pack bi nga xam te ni tey lenn ci sa pack yi nga yor bi ci gën a jege wala bi ci gën a maanaam date bi nga xam te ne moom nga war a fay bi gën a jege moom la lay afficher fii voilà par exemple fii ñu ngi def le 20 8e mois 2025 par exemple le 20 août voilà nga xam ne kii dafa nekk en avance nga xam ne weer bi bu la ko neexee mën na bañ a fekk voilà donc looloo ci kii bu ngeen ñëwee fii am na fu ñu bind balance aussi donc fii am ngeen compte d'investissement am portefeuille électronique compte d'investissement par exemple pour nga investir donc faaw xaalis bi kon nekk fii bi ci kaw voilà faaw mu nekk foofu pour nga mën ko jëfandikoo voilà bu dee portefeuille électronique bi ñaari bu fekkee par exemple comme ni ma koy defal ñu bari su ma leen envoyé li nga xam te ne moom mooy $, wala par exemple commission yi nga xam te ne moom ngeen leen MLC di fay par exemple pour ñuy def programme partenariat bi seen commission yi fii lay nekk bi ci suuf portefeuille électronique bi voilà donc nga xam ne bu fekkee da nga fi am ay $, aussi nga bëgg ko utiliser pour investir ko faaw da nga koy transférer ci li nga xam te ni moom mooy bi ci kaw muy compte d'investissement bi voilà donc bu ngeen wàccee itam ba ci kanam di ngeen gis li nga xam te ne moom lañ bind pour les partenaires voilà fii am na lu ngeen fi war a xam mooy bi ci njëkk muy statut bi boo xoolee kii statut lan la am client mooy kan ki nga xam ne dafa li nga xam te ni moom dafa inscrit kese di investir waaye deful li nga xam te ne moom mooy programme partenariat bi effectivement parce que programme partenariat bi aussi xam leen ne fii du force comme neex la voilà mais dafa am ay avantages dinaa ci ñëw bari na ay njëriñ voilà léegi kon moo tax mu bindal la fii par exemple kii statut li mu def client kese la wax voilà donc fii ci suuf daf lay indal bu fekkee da nga am ñu invité di inscription dans la première ligne mooy ñi nga xam ne yow yaa leen invité direct nombre bi fii lay nekk ñi nga xam te ni te total ñi nga xam te ne dañoo bokk ci sa équipe yëpp mu def ko fii ci suuf voilà donc bu ngeen ñëwee fii xam naa loolu dinañ ci ñëw gën a ñëw beneen yoon parce que duñu mën a expliquer lépp statistiques yi boo ñëwee su fekkante am na ñu invité yëpp statistiques yi nga soxla yëpp maanaam détails yi daf la koy jox foofu voilà donc am ngeen ba tey voilà comme ni ma ko waxoon léegi fii bu ngeen wàccee maanaam événement yu mujj yi wala par exemple conférence yi nga xam te ni tey représentant national yi wala représentant nationaux yi ñu ngi koy def moom la lay afficher fii wala bépp information parce que bu yàggul boo xoolee fii mi ngi ñuy wax ne 1er août mooy information bi ma leen jox ci kaw escompte bi dina wàññeeku maanaam pari dina gën a seer loolu nag chaque weer la voilà bu ngeen ñëwee fii aussi boo xoolee benn accord boo xam te ni tey signature boo xam ne waa MLC def nañ ko ak koo xam te ni tey mi ngi Dubaï par exemple waa ñi nga xam te ni ñoom ñooy waa Dubaï muy Émirats Unis voilà donc loolu defe naa partagé woon nañ leen information ci groupe donc dernière information yi ngeen soxla yépp gis ngeen li suñu yeneen mbokk africains yi par exemple li defe naa fan la woon Togo voilà foofu la woon ay conférence même la même chose aussi balaa yàgg dara di ngeen gis aussi suñu ay présentation ñu affiché ko xëy na fii ak balaa 1er août incha allah di ngeen gis ñu affiché ko fii nga xam ne nit ki nga xam ne dèjà mi ngi ci biir MLC te même xamuñu direct nekkul ci groupe bi dina mën a jaare foofu même dugg ci li nga xam te ni moom mooy Zoom yi donc loolu ma ci profité di leen waxaale bu ngeen mënee installé waale Zoom ngeen installé ko parce que yu ci bari xam naa yi ñëw Zoom lañ koy def voilà su fekkee bàyyiwuñ ñu mën a utiliser li nga xam te ne moom mooy Google Meet bi voilà donc ñoom Zoom la ñuy ëpp lu ñuy utiliser ngeen jéem koo téléchargé waale man ko am di mën a connecté incha allah xam naa ñu ci bari aussi
Google Meet la ñu gën a miin wala moom lañ gën a yor mais donc boo ngeen ko commencé rek di ngeen ko miin incha allah voilà donc kon defe naa bu ngeen duggee rek li ngeen gis kon loolu la voilà kon ci pàcc li nga xam te ne moom mooy passe d'accueil bi loolu ngeen fii am voilà fii itam par exemple ki ma wax nii par exemple fekkee signé na li nga xam te mooy contrat de partenariat bi bu ñëwee fii doo fi gis client mais partenaire nga fi gis fii sa lien aussi kon xamal ne yow mi nga xam ne pour nga nekk partenaire maanaam di def promotion projet bi entreprise bi da la fay ci loolu faaw nga signé li nga xam te ne moom mooy contrat partenariat bi dinaa ci ñëw léegi wala leen naka lañ koy signé pour ñi nga xam ne signé woon ko li mel pour mën a utiliser sa propre li nga xam te ne moom mooy sa lien di ko partager bu ko defee aussi ñi nga xam te ni aussi yow yaa leen dugal ci projet bi aussi waa entreprise bi dinañ la ciy rémunérer voilà dinañ la ci fay ay commission aussi voilà pour ngeen xam ko donc bu ko defee kon ñu ñëw ci li gën a ëpp solo par exemple bu ngeen ñëwee fii par exemple di ngeen gis seen profil ngeen ñëw onglet bi ci njëkk mooy moom profil voilà bu dee ci téléphone bu ngeen xoolee seen ndeyjoor ñetti rëdd yi foofu ngeen di dugg ngeen mën a am accès fi nga xam te ni moom ngeen di nekk voilà fii bu ngeen ñëwee di ngeen gis par exemple votre manager personnel mooy ki nga xam te ni moom moo lay invité voilà par exemple sama fille la Modou Makhtar Mbaye ainsi de suite jox la numéro téléphone am nga xam ne tey nit ki bu amoon problème dina mën a contacter Al Mokhtar direct gis nga am na numéro téléphone am fii am na email am bu ko bindee dina ko mën a tontu ainsi de suite voilà bu amoon problème wala email voilà donc ci suuf di ngeen am seen ay information foofu information personnelle la du ma ci dugg mais di ngeen ko am ci suuf seen ay information fii tamit li ci amaat solo boo xoolee liñ bind fii gisoo ñu bind fii ne la vérification est bien passée parce que def na vérification bi voilà bu ko defee ki nga xam te ne tey defagul li nga xam te ne moom mooy vérification su duggee pour mu def ko ginnaaw bu confirmer li nga xam te ne moom mooy inscription day ñëw fii vérification mu cliquer ko bu ci cliquer dina ko andil ngir mu def ko voilà gisoo kii da ko def ba pare te wax nañ ko vérification bi jàll na gisoo fi ñu ngi bindal sax répété maanaam mu xoolaat ko lay ni mel voilà donc defe naa foofu tamit loolu ngeen fi li nga xam te ni moom ngeen fi war a xam voilà donc li ay paramètres la yoo xam te ni tey aussi maanaam notification yi nga xam ne bëgg nga koy jot voilà fii mën nga def yooyu yëpp maanaam par exemple boo bëggee ñu lay envoyer ay notification ci sa email direct ndax webinaire yi am xew-xew yi am ainsi de suite ñu lay jox information yi aussi en temps réel da ngay coché boo ci bëgg te recevoir mën nga ko décoché par exemple boo wàccee fii suuf bu fekkee langue bi nga xam te ne yoroo mën nga ko changé mais langue bi am na fu gën a simple boo xoolee fii ci kaw ngeen changé ko fii moom mooy gën a yomb voilà donc noonu la demee boo defee say modification ba noppi nga bës confirmer voilà fii itam di la am solo loo xam ne am na ñoo xam ne bien sûr dinañ ko soxla muy héritier boo déggee héritier mooy lan ndono kon nit ki ginnaaw bu nekk actionnaire ba noppi mën na dugal ay coordonnées wu doomam parce que ñun ñëpp kenn xamul voilà mën nga fi nekk tey mais mën nga fi bañ a nekk suba kon ñëpp lépp préparé nañ ko mën nga dugal say coordonnées ki nga xam te ne tey moom nga bëgg a bàyyee compte bi wala yu ni mel tey yàlla tere bu nit ki bu demoon nekk di fa la ñu mel mën nga remplir yi nga xam te ne moom mais ñun ñëpp yàlla nañ fi yàgg ba mën koo jariñoo voilà incha allah donc nga mën a dugal li nga xam te ni tey moom mooy ay coordonnées voilà donc chercher l'utilisateur ainsi de suite dugal coordonnées yi nga xam te ne tey moom moo ci war yëpp maanaam information yi nga xam te ni moom lañ lay laaj voilà donc kon foofu loolu lañ fi war a xam donc fii aussi gis nga am ngeen li nga xam te ni moom mooy ginnaaw bu ñu jógee passe d'accueil war naa leen ko bi ci topp moom mooy actualité mooy xew-xew yi nga xam te ni moom mooy am yëpp bu fekkee da loolu rek moo la soxal bu la neexee mën ngaa ñëw fii ni ñu ko waxee actualité bu ko defee nga wàcc ne ma ko waxee gis nga information yëpp daf la koy jox gis ngeen bi ñuy soog a fal aussi information yi publié nañ ko fii voilà gis ngeen donc information yi nga xam te ni tey dafa aju ci kii bi yëpp voilà gis nga comme ni ngeen ko gisee nii publié woon nañ ko fi voilà donc information yëpp yi ngeen soxla li bees ci entreprise di ngeen ko mën a am fii voilà kon day mel na ñun ñoo xaw a taayal mais y a beaucoup d'informations yoo xamante ne tey yi ngeen soxla yëpp mi ngi fi voilà mais parfois webinaire yu mel ni daf ci baax pour ngeen xam naka ngeen koy jëfandikoo comme niñ leen koy defee nii di leen ko leeral ci wolof voilà mala même ki nga xamante ne tey même français la dégg mais parfois mën na am problème boobu aussi parce que lii jéggi na rek nit ki moo xam ci làkk wala yu ni mel mais nit ki day aaje carrément li nga xamante ni moom mooy formation comme ni ñu koy defee nii ginnaaw bu ñu jógee actualité partie bi ci topp mooy événement voilà maa ngi ñëw parce que yi ci ëpp solo ci après la bi mooy yi ci topp day mel ne yi ci suuf moom ne moom solo fii partie wu événement yi nga xamante ni tey aussi moom lañ dëgmal dala koy wan voilà gis nga suñu mbokk yi aussi gis nga kii seen présentation gis nga ñu bind ko ci seenu làkk
voilà pourquoi pas sax même kii ñëw su fekkee selon li nga xam te ni moom mooy suñu communauté dinañ ko bu ñu neexee sax mën nañ ko bind même li nga xam te ni moom mooy wolof wala yu ni mel pour que it voilà fekkee loolu moo ëpp gis ngeen waa Bénin gis ngeen fii waa suñu mbokki Inde yi voilà gis nga dañ ko bind nii seenu làkk xam nga lii it aussi dafa neex voilà donc bind ko ci seenu làkk ngeen gis ko ni parce que aussi l'essentiel mooy la ñi ngay waxal lan lañ dégg voilà ñi ngay waxal lan lañu dégg aussi loolu rek moo ci ëpp solo voilà léegi nag ñun amuñ problème boobu fekkee tey ñi nga xam te ne communauté bi ça dépend moo xam bu ñu ñëwee ñiy waxal am nañu comprendre mën nañu adapté wu ak loolu sans problème voilà donc webinaire yi par exemple gis ngeen ko yi événement yi nga xam te ne gis nga France aussi donc kii mooy représentant France donc kii ngi nii donc Ezombe donc di représentant Cameroun aussi donc suñu kii yëpp voilà par exemple voilà xam naa maa ngi leen doon wax événement yi gis ngeen événement bi ngeen di jàkkaarloo ni xam naa yéen a ngi koy soog a gis man maa ngi ciy soog a yem sax nag direct te déjà dugal nañ ko voilà donc yéen a ngi jàkkaarloo présentation du back office MLC et son utilité pour les partenaires donc li 1er août voilà 1er août donc ñi ci nga war a kii donc man maa ngi nii Abbas donc ak ki nga xam te ne moom mooy Khadim Niang ñoo xam te ne tey war nañu participer ci li nga xam te ne moom mooy kii boobu noonu voilà donc comme ni ngeen ko gisee ni kon événement yi ñun par exemple dañ koy teel a joxe nga xam ne li ngeen ci soxla yëpp di ngeen xam ci weer bi dat sangam am na li nga xam te ne moom mooy présentation gis nga da lay bindal ci suuf ne la orateur Modou Mokhtar Mbaye représentant national du Sénégal bindal la Abbas Diop partenaire de MLC Khadim Niang partenaire de MLC voilà donc boo wax la présentation bi li ko tax a jóg titre bi donc présentation du back office comme ni ñu koy defee nii ak njariñ bi nga xam te ne tey am na ko voilà donc kon da ngay gis ne loolu moom moo nekk ci côté événement voilà bu ñu ñëwee aussi investissement voilà donc comme ni ma ko waxee yu bari dañ koy tënk parce que bari na ci li ëpp solo day dem ci webinaire boobu nga xam te ne tey moom la ñuy waajal le 1er août dinañ ci gën a yaatal incha allah voilà donc bienvenue Dieynabou voilà donc dinañ la alamaan voilà donc pack d'investissement voilà donc fii da ngeen am li nga xam te ni moom mooy pack d'investissement avec l'escompte rentable voilà fii kon bu ngeen wàccee da ngeen di gis pack yi nga xam te ni moom moo disponible yépp voilà donc bu dee pack bi dafa nekk en promotion moo tax muy packu $5000 bi am na buñ ci waxoon ne mi ngi en promotion gis ngeen bi ci njëkk bu ci topp packu $100 moo ci njëkk gis nga dina la wan $100 yi ak ñaata kii moo ci nekk voilà donc 152 600 ainsi de suite donc boo duggee fii kon investissement di nga am li nga xam te ni moom mooy pack yi maanaam partie bi njëkk pack yi ngay am voilà donc gis ngeen ko ni pack yi ngay am noonu la ko toppee ba $20000 donc pack bi ci gën a mag kon $20000 la voilà donc nit ki man nga xam ne mën na xool pack bi nga xam te ni moom la soxla mu sélectionné ko voilà léegi fii lan mooy différence bi mooy ci ñaata nombre de mois nga ko bëgg a fay voilà nga boo sélectionné nga xool par exemple ndax da nga koy fay ci 30 mois bi ci njëkk da ngay gis ne lu mu gën a bari nag maanaam li nga ciy am ci part di gën a néew maanaam diir bi nga koy fay lu mu gën a gudd li ngay am ci part di gën a néew li nga koy fayee nu mu gën a gàtte li ngay am ci part di gën a bari aussi voilà donc noonu la demee gis nga mën nga ko fay pagu $2000 bi am nga possibilité fay ko ci 30 mois di ko fay li nga xam te ne moom mooy $50 par mois am nga possibilité wu aussi fay ko ci $100 par mois ci 15 mois maanaam ci fukki weer ak juróom am nga possibilité aussi fay ko ci fukki weer voilà muy $150 par mois wala nga def ko li nga xam te ne moom mooy paiement unique voilà donc fay 1500 yi yëpp boobaa da ngay gis ne moom moo ëpp foofu parce que day nekk 2,454,000 voilà donc loolu mooy partie bu njëkk bi ñu amaat beneen partie fii aussi bu am solo muy lan fi ñu bind par versé voilà par versé mooy lan par yi nga xam te ni fay ngeen ko maanaam fay nañ leen ko ba pare voilà fii bu ngeen wàccee dafa lay defal xaajale par exemple bii ñi nga xam te ni dañu mujj ñëw mën nañ ko bañ a gis mais fii gis ngeen ñu bindal leen fii création de technologie du système CGSM RND voilà donc bindal ko par exemple total de part yi nga xam te ni moom la jotagun pour l'instant par exemple muy 115,227 part voilà donc moom lañ bind fii voilà fii itam li ngeen xam par exemple boo wàccee dina la jox détails yi maanaam paiement yi nga mujj def yépp voilà
donc ak kañ bi date be ñaata part la ak yëpp da nga koy am par exemple boo xoolee fii 23246 mais li mi ngi concerné technologie bi aussi par technologie bi voilà donc wax na la par exemple numéro du paiement donc 8/30 maanaam fay na juróom-ñetti weer ci fanweer donc jox la li nga xam te ne moom mooy total de part yi ak quantité de part yi voilà donc valeur escompte bi tamit mu jox la ko voilà léegi fii li ngeen ma taxam par exemple pour ñi nga xam ne ñoom mujj ñëw wala ñi nga xam te ne am nañ ñaar yëpp léegi xam nga MSC saa su ne ba léegi ñi ngi def mise à jour bi boo xoolee ji ay par exemple 2h du matin jëm kaw wala par exemple day fu mel ne Sénégal 23h jëm kaw di ngay gis ne mise à jour mi ngi daw léegi yéen fii li par technologie bi foo gisee R&D bi wala par exemple création de technologie loolu par technologie même yow mi nga xam te ne tey amoo fa ay part boo ñëwee fii booy soog a ñëw da ngay gis mu bindal la fii 0 maanaam 0 part mën ngaa parce que am na ku ma ko laaj keroog dugg ni ma dama dugg fii gisuma samay part léegi pour gis say part yi nga am ci production bi da ngay cliquer fii voilà nga wàcc fii ci suuf donc la première ligne de la production MLC nga bës voilà ngeen xaar tuuti gis nga moom mu recharger li nga xam te ne moom mooy passe bi andil la gis nga da ngay gis ne par exemple li mu amagoon ci production mu ëpp mu ne 365 304 part yoo xam te ni mooy liñ ko versé guñ voilà maanaam li mu fayeegun daal donc kon nii ngeen koy xoolee voilà donc kon foofu part versé loolu fi nekk ni ma ko waxee moom it boo wàccee ci suuf itam mu wax la détails yi nga xam te ne moom moo fi am voilà xam leen aussi fii itam parfois ñi ngeen xam ne moom ñoom ngeen invité aussi par exemple part yi nga xam ne moom lañ leen may ci inscription yi donc yooyu tamit détails dañ leen koy jox fii voilà dañ leen koy jox fii léegi ki nga xam ne da nga ko invité aussi mu war a def vérification def ko bu 30 kii jàllee maanaam même bi yow buñ la mayoon 200 part wala 500 part te kooku deful vérification aussi dañ koy retiré waat liñ la ko bindale woon fii da ngay jékki-jékki ñu bindal la moyen nangam parce que lan ki nga xam te ni moom nga kii woon mujjul def vérification loolu lan moo tax ñu koy retiré waat parce que duñ ko mënuñoo xam ndax nit ku normal la wala yow sa jëm bopp yaa doon créer say email di inscrire attention ci loolu voilà parce que bu doon loolu nit ki mën nay toog saa su nekk mu wut beneen téléphone créer ay email yu dul jeex voilà mais lan moo tax ñuy def vérification bi li ñuy woowee KYC boo ko déggee mooy know your customer en anglais la wala par exemple en français connaître votre client wala bu ñu ko tekkee ci wolof mooy xam yow yàlla kan ndax rëboo nga wala nit njaay nga loolu lañ ci jublu voilà léegi nag su fekkee nit ki deful vérification bi mën nañ jàpp ne kii du nit ku normal maanaam du nit koo xam te ne tey nit ki tànkam ku yor compte bi normal la waaw mën nañ jàpp ne rek almuxtaar moo bëgg a créer benn kii pour wut gonfler li nga xam te ne moom mooy réseau attention ci loolu voilà léegi troisième partie bi donc am ngeen ni ma ko waxee investir bu ngeen duggee foofu ngeen di gis li nga xam te ne moom mooy part yi part versé li nga xam te ne fay ngeen ko ba pare mu des troisième kii bi onglet bi muy mes tempérament bu ngeen ko déggee mooy sama pag yi nga xam te ni tey moom laay fay te jeexagul voilà yi nga xam ne moom moo nekk en cours voilà gisoo par exemple fii pag boobu bu fekkee say nit ki parce que effectivement nit ki mën na yor ay pag yu bari di ko fayandoo comme par exemple cas bi gis ngeen li nga xamante ni moom mooy 1500 par exemple muy R&D ni ma ko wax bii technologie bi la voilà dina la bindal fi date bi nga ko war a fay ainsi de suite voilà booy fay itam fii ngay jaar par exemple tey su ma doon fay bi su ma ñëwee damay bës li nga xamante ni moom mooy réglé fii itam am na lu ngeen war a xam am na fu ñu bind paiement ordinaire mooy fay noonu kase maanaam ak li nga xamante ni moom mooy remboursement anticipé maanaam nga fay ñaari weer par exemple gis ngeen par exemple xam nga li paiement ordinaire su ma cliquer fii su ma kosee li nga xamante ni moom mooy remboursement anticipé di ngeen gis mu bindal ma fii gis nga $100 la def fii ne moom laa war a fay parce que lan damaa bëgg a fay ñaari mois léegi loolu aussi lan mooy njariñ bi du tekkiwul ne soo fayee li nga xamante ni moom mooy 2 mois yi weer bi ci noppi ci topp doo fayaat déedéet foofu liñ la ci dafa am part yu ñu lay may boo xam ne boo fekkee da ngaa def double paiement dafa am ay part yu ñu lay may voilà ngeen bàyyi ko xel léegi part yooyu lañ lay may waaye tekkiwul ne dañ lay maanaam da ngay boo fayee $100 tey fay ko benn paiement weer bi ci nekk doo fay déedéet benn paiement lañ koy considéré teewul itam le 23 bi ci topp dañ lay wax ne la da nga war a fay léegi su fekkee nit ki bi muy fay lan la ci jublu dafa soxla par exemple li nga xamante ni moom mooy moo xam fay jiital maanaam weer bi ci topp mu bañ a fay wala ñu mel da koy fay xaajale ko par exemple du sélectionner remboursement anticipé déedéet da koy bàyyi ci paiement ordinaire bi gis nga su ko ci bàyyee di ngeen gis mu defaat fii li nga xamante ni moom mooy $100 yu mu war a déggal $50
yu war a fay voilà soo ko defee paiement ordinaire $50 moom mooy nekk fii voilà bu ko defee nga bës régler même bu fekkee sa compte $100 mi ngi fi mais def ko paiement ordinaire nga fay 50 après nga fayaat 50 su ko defee weer bi ci topp soo bëggee fayaat jiital c'est bon soo fayut itam bu la neex mën ngaa noppalu fekkee xëy na am nga lu la anticipé duñ koy waxee lu la gàllankoor wala nga am loo beneen soxla boo xam te ne tey teel ngaa régler say paiement voilà donc loolu lay jëriñ nga xam ne weer bi ci topp boo fayut itam duñu annuler sa pack mais xamal ne même bu fekkee da ngaa def remboursement anticipé maanaam da ngaa fayandoo $100 ci benn paiement loolu tekkiwul na weer bi ci topp doo fay voilà mën nañ ci annuler sa pack bu fekkee fayoo weer bi ci topp loolu ngeen bàyyi ko xel loolu itam politique bi lan la su fekkee da ngaa am retardu paiement dinañ la mayaat 20 jours pour nga fay loolu su 20 jours yi jàllee fayoo ñu annuler pack bi donc loolu ngeen détails yooyu ngeen xamaale ko aussi donc moo tax respecté leen bu baax a baax seeni paiement gis nga fii itam beneen pagu 1500 boo xam te ni tey 50-50 la muy R&D bi voilà donc muy par production bi ak li nga xam te mooy technologie bi voilà gis ngeen kon loolu moom fi nekk fii détails yi nga xam te statistique générale maanaam yi nga xam te ni tey par exemple pag yi nekk en cours ñaari pag 1500 da la koy defal foofu bindal la li nga am ci technologie bi bindal la aussi li nga xam te ni moom nga am ci production bi donc détails yëpp dina la ko jox fi kon yëpp xam leen ne information yooyu la yoo xam ne tey bu ngeen ko luñu te di ngeen ko gis waaw léegi nag fii boo ñëwee yow yaa xool pack bi nga xam te ne moom nga war a fay wala bi nga bëgg a fay nga fay ko voilà donc balaa moo nekkaan parce que parfois itam bu fekkee da nga yor ay pack yu bari wala nga yor ñaar wala ñett boo ñëwee mën ngaa jaawale bëgg a fay pack sangam jaawale fay bi ci topp mais boo xoolee ñoom yombalal nañ la ko saa yoo duggee ci sa passe d'accueil maanaam fi ngay njëkk a dal pack bi gën a jege maanaam date bi gën a jege lañ lay avisé foofu pour fàttali la ko rek voilà donc kon loolu moom moo aji woon ci li nga xam te ne moom mooy investissement kon bi ci topp mooy lan transaction monétaire voilà donc xam naa ci transaction monétaire boo ñëwee aussi am nañ ni ma ko waxee compte d'investissement ak portefeuille électronique fii lan lay jëriñ maanaam su fekkee da nga bëgg a déplacer par exemple dama am xaalis ci sama portefeuille électronique par exemple man mi nga xam ne damay def li nga xamante ni moom mooy partenariat bi par exemple wala Modiga bi nga xam ne day def partenariat wala Moussa bi nga xam ne day def partenariat en tout cas ki nga xam ne mi ngi def programme partenariat bi li nga xamante ni bonus yi nga xamante ne moom lañ koy fay day nekk ci portefeuille électronique am par exemple boo ñëwee soo bëggee li nga xamante ne moom nga soxla da ngay cliquer portefeuille électronique voilà da ngay cliquer portefeuille électronique su ñëwee léegi fii ñaar yi nga fiy gën a soxla ñaar yi la mooy lan wala ñett bokk muy virement de fonds mouvement des fonds ak retrait de fonds voilà léegi ki nga xamante ne tey dafa bëgg a retirer direct maanaam te jaayut xam nga am na nga ñaari façon yoo mën a retirer mooy yow sa jëm bopp nga jaay dollar souvent ñu bari dama leen di jaay ay USDT su fekkee dama ko am sama compte nga xam ne man maa leen ko jaay direct loolu soo ko soxlaa fii ngay choisir muy virement de fonds voilà virement de fonds ngay ñëw léegi boo ñëwee fii envoyé à un partenaire léegi ki ngay envoyé da lay jox email am nga dugal fii email bi nga cliquer fi ñu bind trouver soo ko bësee dina ko rechercher maanaam dina ko seet dina xool su fekkee kooku signé na li nga xam te ne moom mooy contrat d'investissement am dina la andil turam ne la diw la su fekkee par exemple signé wul li nga xam te ne moom mooy contrat d'investissement bi nag du ko andi mën nga ko seet te doo ko gis voilà maanaam boo fii ak faaw nga bës trouver maanaam mu seet ko bu ko gisee rek xamal ne dina xam ne kooku am na compte après mu andil la ko léegi fii ngay def montant bi nga bëgg a envoyer après nga cliquer fii nga xam te ne moom mooy transférer automatiquement mu dem ci compte am. baal ma am naa ko bu dee mën naa nag balaa ngay sori. waaw may ma tuuti ma àggale kii bi rek après nga laaj voilà après dinaa jël question yi ma ñëw ci voilà léegi après nga cliquer li nga xam te ne moom mooy transférer voilà donc am na itam li nga xam te ne moom mooy entre les comptes mooy lan mooy nga jëlee ci portefeuille électronique yóbbu ci li nga xam te ne mooy compte d'investissement ni ma ko waxee léegi ñi nga xam dañuy def partenaire bi suñu amee fii xaalis moom moo gën a simple aussi da ngay ñëw nga def montant bi nga bëgg a transférer après nga cliquer transférer mu dem ci compte d'investissement bi automatiquement voilà donc am na itam ni ma ko waxee voilà donc virement de fonds mouvement de fonds xam naa comme mooy ni ma ko waxee comme même bee lay doon rek voilà gis nga mouvement des fonds yi aussi boo ñëwee dina la ko wan muy paiement yi nga def transfert yi nga def maanaam détails yi daal transaction yi da lay jox date bi jox la yëpp voilà donc activités yi nga xam te ne tey dafa am ci li nga xam te ni moom mooy sa compte donc détails yi ak date bi nga ko def ak yëpp da la koy jox
voilà donc retrait de fonds aussi waaye fii bala nga ko mën a def moom moo ci mujj donc en tout cas ma leen conseil par exemple ñi nga xam dañ koy def jël beneen premier méthode mooy gën a simple mooy lan souvent di dimbali seen ñi nga xam ne ay fii mën ngeen leen jaay dollar direct pour mu gën a simple ci ñoom aussi ngeen gën leen ko yombalal nga xam ne yow boo soxlaa kii ñoom mën nañ la envoyer CFA bi nga am sa CFA direct nga jaay leen si nga xam te ne moom mooy say USDT voilà nga wax leen ban prix nga koy jaay ñu jënd après nga récupérer sa CFA voilà donc fii waaye bu dee retrait bi nag retrait de fonds bala nga ko def da ngay njëkk a ñëw fii ñu bind méthode de retrait de fonds maanaam ban moyen de paiement nga bëgg a utiliser ngir retirer sa xaalis bi nga xam ne am nga ko fii ci biir compte bi waaw souvent par exemple bu dee sama saar gi wala ñu ci bari dañuy utiliser li nga xamante ni moom mooy crypto par exemple gis nga ma daal di cliquer fii gis nga moom moo fi nekk sax par exemple am nga USDT TRC20 am nga USDT BP20 souvent mën nga xool ñaari boo ciy jël bu ci njëkk voilà donc nga choisir donc mën ngeen choisir par exemple BP20 nga dem ci sa compte Binance wala ci sa compte Mex wala sa compte maanaam plateforme bi ngay utiliser nga jël adresse boo ñëwee adresse bi nga ñëw nga coller ko fii nga koy coller boo ko fi coller après nga cliquer fi ñu bind ajouter donc da ngay gis ne voilà Mansour defe naa ci yow la mais image bi leer na n'est-ce pas defe naa ñu ngi koy gis voilà donc boo ko nga bës ajouter adresse daf fi nekk carrément adresse boobu nag soxla woo saa yoo defee retrait ñëw wuti adresse bees déedéet boo ko fi xasee coller saa yoo defee retrait dina ko envoyer ci sa compte bi nga xam te ne moom nga yor directement voilà donc loolu aussi du simple la voilà mais ni ma leen ko waxee benn méthode bu njëkk bi moom moo gën parce que boobu dina la permettre nga dimbali aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy say fiyel pour mu gën a yomb ci ñoom waaye tam moo gën a simple te moo gën a gaaw parce que bii bu dee première fois bi parfois mën na diire procédure mën na diire tuuti voilà mën na xaw a yàgg tuuti voilà première fois bi procédure bi mën na yàgg tuuti kon fi nga xam te ne moom mooy transaction monétaire noonu lañ fiy defee li nga xam te ne moom mooy retrait envoyé ainsi de suite voilà léegi kon bala maa jàll foofu Modica da nga amoon question fi ma nekk nii bala ma fay génn. waaw léegi fi nga transfert sa partenaire est-ce que koo xam ne jaarul sa lien mën nga koo envoyer l'argent si kii am si compte am wala. bien sûr képp ku nekk koo xam te ni tey par kii mi ngi koy waxee mi ngi investir la MLC mën nga ko envoyer loolu tekkiwul mu nekk sa kii wala mu ñàkk koo nekk loolu ci dara voilà boo bëggee jaay mën nga jaay keneen ku ne donc l'essentiel ñoom lañ soxla rek mu nekk email boo xam te ne tey email bi am na maanaam kooku investir la wala nekk am na MLC te signé na li nga xam te ne mooy contrat d'investissement bi. voilà soo ko seetee automatiquement dina la ko génneel voilà maanaam du fa forcément mu nekk sa fier wala yu ni mel pour nga mën ko envoyer ñëpp nga mën a envoyer tey su ma bëggoon a envoyer moo xam sa fier wala keneen ak keneen ku mu mën di doon ak fu mën a nekk ci àdduna bi su ma joxee email am ma tàppe ko mën naa ko transférer xaalis bi voilà donc voilà kon donc moom mooy première pàcc bu njëkk bi léegi yi ci des dama koy ramasser kese mais xam naa beneen par exemple suñu webinaire li nga xam ne mooy 1er août fa laay gën a yaatare kon bu ngeen xoolee di ngeen gis ne kon li nga xamante ni moom mooy back office bi bari na ay njëriñ lool yoo xamante ni war ngeen ko xam war ngeen ko aussi maîtriser bu baax a baax voilà donc fii am na fu ñu bind pour les partenaires ma leen koy conseiller bu baax a baax voilà parce que itam effectivement nit ki mën na nekk rek par exemple simple investisseur amul problème ñoom it amuñ ci problème parce que itam du force mën nga ñëw rek nekk simple investisseur mais partenaire dina la permettre aussi nga jàppale projet bi maanaam parce que entreprise boo xam te yow déjà nekk nga ci actionnaire nga def partenariat bi yaa ngi gën a yaatal li nga xam te ne moom mooy projet bi mais aussi di nga ci am njariñ maanaam dina la amal njariñ parce que lan commission yi nga xam te ne entreprise mi ngi la koy fay mën na la permettre tey nga par exemple bu fekkoon tey pagu 250 képp nga mën a jënd mën ngaa am nga mën a jënd pagu $500 wala pagu $1,500 wala pagu $2,000 mën na la permettre aussi nga faj say soxla. wala par exemple amaana bu fekkee da nga bëgg a investir pas forcément nga dem ngay génne ci sa poche di investir voilà kon lu am solo la te ñëpp ku nekk ci yéen mën nga ko mën a def sans problème ni ma ko waxee léegi moom pour nga def ko nag faaw nga signer li nga xam te ne moom mooy partenaire bi gisoo moom la may laaj nii xam nga kii compte bi ma nekk nii kii nee naa leen signé wul contrat partenariat bi amul problème xam naa dinaa ci am dégg mën naa ko signer parce que pas forcément da nga koy def gisoo les contrat bi la lay bindal nii en anglais ak en russe voilà. document bi ko soxla aussi mën nga ko télécharger bu la neexee nga traduire ko en français wala langue bi nga xam ne moom nga soxla léegi pour nga signer ko da ngay cliquer fii j'ai lu attentivement donc accepter et signer l'accord de partenariat nga cliquer après nga cliquer fii nga xam ne moom mooy signer bu la neexee après nga
télécharger document bi gis nga su ma bësee signé voilà gis nga jàll na donc léegi boo ko bësee mu signé gisoo ci damay soog a ubbil bunt yi nii pour ma xam léegi maanaam samay jumtuwaay yi may soxla yëpp mi ngi fi déjà ni ma ko waxee wan na la manager am personnel am jox la ay code jox la turam jox la li nga xam te mooy numéro téléphone fii itam gis ngeen def na kii xam naa bii dinaa ci ñëw du ma ci xuus dinaa ci tàmbalee ci beneen webinaire bi nga xam ne moom moo ci topp li nga xam te ne moom mooy partenaire bi ak système de rémunération bi lépp wax na ko fii par exemple premier niveau 15%, deuxième niveau 4%, 2%, donc 1%, ainsi de suite voilà donc ak niveau bu mën a toll fii itam di nga mën a fi ñu def par exemple bi ci njëkk mooy bi voilà xaaral ma génnaat bi ci kaw plan marketing moo ci njëkk voilà plan marketing voilà gisoo ni ma ko waxee mooy lim li nga xam te ne moom la leen wax léegi dafa am partenaire moo bi ci njëkk mooy client mooy nga xam ne simple kese partenaire mooy bu njëkk bi am na spécialiste am na master donc ñun niveau bi la ñu nekk am na expert am na professionnel donc bu la gën a kawe aussi moo la ëpp ay système de rémunération mais ni ma ko waxee lii du force ku mu neex la ku mu neex bu la neexee mën nga bañ ko def mën nga nekk rek investisseur jàpp sa bopp mais ni ma ko waxee njariñ donc moom moo ci nekk voilà donc boo ñëwee fii inscrire bi lan moo fi nekk fii xam leen ne parfois di nga bëgg a invité nit aussi mu am jafe-jafe li nga xam te mooy inscrire yow sa jëmb bopp moom mën na la jox ay coordonnées mën na la jox turam ak santam ak email am nga inscrire ko direct daal di bës inscrire bu ko defee ñu envoyé ko email bi léegi email de confirmation bi mu dugg moom mu confirmer li nga xam te moom mooy inscription loolu tamit mën naa nekk voilà donc comme am nga possibilité wu maanaam jaare ko ci ñaari yoon waaw mën nga ni nga joxe lien bi direct wala yow sa jëm bopp nga inscrire par exemple tey su fekkee dama nekk suñu kër am sama benn sœur wala sama frère même bu fekkee amul xaalis bu mu investir bu leen ko xeeb Facebook xam leen ne bi mu ciy toll doon na maye 200 par gratuite MLC fan yii jàll gis ngeen promotion bi ñu nekkoon mi ngi woon 500 ay jamono mi ngi fa woon 200 ñu bari si siiruñ ko xam ngeen tey ñaata la fi mu toll nii 100 kese la 100 par gratuite ngay am boo inscrire pourtant ay fan yii ci ginnaaw képp 500 la woon voilà donc kon man sama sœur bi nga xam te ne mi ngi kii wala sama frère su ma neexee mën naa ko inscrire nii direct même bu fekkee xamul dara ci kii ma inscrire ko su amee email mu jël téléphone ma confirmer ko inscription après ma defal ko vérification bi garder ko compte xalaas bu la neex nga bind ko fenn denc ko ainsi de suite par yooyu noonu bu ko xeeb voilà donc mu nekk loo xam ne tey dañ koy denc donc am nga possibilité wu kon inscrire nit ki fii direct voilà ak ay coordonnées mais danañ envoyer email bi yow nga def confirmation bi ca email boobu noonu après mu def vérification bi donc boobu mook bee rek ñoo yem mu nit ki jaar ci lien bi wanoon naa leen ko ci passe d'accueil bi mais mi ngi waat fii ba tey donc lien de partenariat bi di ngeen ko amaat fii voilà donc mi ngi nii voilà fii am ngeen deux possibilités am na lien bu njëkk bi mooy lien boo xamante ni tey dafay yóbbu ci passe d'inscription bi direct fi nga xamante ni fa lay inscrire deuxième lien bi mooy lien boo xam ne da koy yóbbu ci site bi direct donc kon ñaari liens yi moo ci am donc mën ngeen jël bi ci kaw rek bi nga xam ne da koy yóbbu fi muy inscrire direct donc faire un cadeau tamit mi ngi fi voilà par exemple fii itam comme si que mooy li ma waxoon léegi gis nga boo xoolee di nga lire après mën ngeen ko xool da ngay invité mu ne par exemple inviter un ami donc dans le projet obtenez 200 parts voilà donc mooy comme li ma doon wax léegi par exemple mën nga jox cadeau sa benn xarit wala sa nangam donc nga dugal prénom fii maanaam ay turam ak email am li nga xam te ne moom mooy kii nga cliquer faire un cadeau fii nag xamal ne moom dinañ ko may cadeau yow ñu may la cadeau voilà mais ni ma ko waxee woon sànq ba tey bu fekkee deful vérification bi wala moom mu accepte li nga xam ne gisoo mu ne une fois l'inscription bu fekkee dafa jeex donc client bi dina recevoir dina jot li nga xam te ne moom mooy benn email électronique voilà donc boo xam te ni tey dafa war a valider li nga xam te ne moom mooy activation wu compte am voilà donc loolu faaw mu def ko voilà donc di nga am li nga xam te ne moom mooy sa 200 parts gratuite voilà donc jarul xeeb donc fii mu nekk lu am solo matériel de travail am naa foofu laay won fii aussi donc fii voilà dama koy ramasser nii rek parce que dinaa ci gën a ñëw parce que yii moom moo gën a détaillé wu voilà mais xam nañ ni di ngeen ko soxla donc matériel de travail matériel promotionnel MLC donc yi ay par exemple brochure logo MLC donc ak yeneen yi nga xamante ni moom moo ci nekk gis nga yëpp ay logo la yoo xam ne en tant que partenaire di nga ko soxla lii produit bi la gis nga voilà donc am na fii itam fi ñu def rendu 16e fly par exemple gisoo gis nga
produit bi li mu mel moom la lay won fii ainsi de suite voilà donc yii yëpp yoo xam te ne tey en tant que partenaire di nga ko soxla voilà donc présentation fondeuse par exemple li nga xam te ne moom mooy les fondateurs voilà ñen ñoo fondé projet bi fii boo wàccee gis nga en anglais présentation en anglais en français en espagnol bi par exemple en Inde ñu koy waxee langue waa Inde xaw ma ordo wala par exemple bu ñu ci mën doon wala indien carrément donc bi vietnamais donc ñoom it aussi dañu bari ci dañu jàmbaare ci projet bi loolu muy waa Vietnam donc kon juróomi langue yooyu moo fi disponible anglais français ñun bii la ñuy soxla kon yow boo ñëwee en tant que kii bii ngay télécharger li ma ko waxee fii fondateur yi la par exemple bu ma ci cliquer wala par exemple ma def télécharger gis nga bu ma cliquer ci document bi def ma koy andil direct voilà nga wàcc nga xool donc kii mooy Ivan Saltanov mooy CEO wu li nga xam ne épousam la aussi moom mooy jabaram donc moom cofondateur la donc muy Elena voilà donc gis ngeen ko nii donc ku ci nekk dina la bindal dina la wax tuuti ci moom wax la parcours am wax la li nga xam te ne moom mooy kii gis ngeen voilà donc ku ci nekk ak poste bi nga occupé ci li nga xam te ne moom mooy kii voilà gis ngeen ko nii donc kon kii loolu lay jariñ voilà donc noonu ngay jàllee aussi am na fu ñu bind aussi li nga xam te ne moom MLC Brain Book waaw muy li nga xam te ne moom mooy MLC boo xam ne guide la nga xam ne moom mën nga ko ubbi nga xool mooy marque beeg ainsi de suite yeneen yi nga xam te ne moom moo nekk ci biir donc am na tamit voilà donc route map MLC mooy lan par exemple feuille de route voilà mën nañu wax mooy feuille de route voilà donc yow boo ñëwee boo soxla français bi nga soxla mi ngi nii nga télécharger ko donc ni ma ko waxee yi dinañ ci ñëw parce que tey dañu leen doon présenter li nga xam moom mooy back office bi kese welcome bi aussi fii welcome bi lan la ñuy présenter fii muy pack welcome bi voilà xamal ne képp koo xam ne day soog a ubbi comptam am na pack welcome buy disponible 14 jours xaw ma 15 maanaam fukki fan ak juróom ci fukki fan ak juróom yooyu su ko jëlee dina ko jariñ parce que par exemple boo xoolee dañ koy may maanaam dañ part yi day bari daal 160 et quelques mille par la mooy pagu $100 pack de bienvenue bi su fekkee diggante boobu jeex na te jëlu ko maanaam pack bi day disparaître donc pack normal bi la fay fekk voilà donc loolu mooy pack welcome bi bu ngeen xoolee document yi loolu lay présenter aussi après mën ngeen ci dugg ngeen xool donc présentation MLC première ligne de production aussi gis nga lii mooy présentation projet bi carrément muy ligne de production bi nga xam ne ci lañ toll nii mooy français bi mi ngi nii donc bi plan marketing de partenariat MLC aussi donc partenariat bi nga xam ne moom laa leen wax léegi itam bépp détail bi ngeen soxla bu ngeen liggéey di ngeen ko mën a gis voilà donc fii ci suuf loolu après yii yëpp dinaa ko gën a détaillé incha allah donc jarul ngeen di jaaxle document voilà donc dina la bindal fii contrat d'investissement donc jox la numéro bi ainsi de suite voilà donc fii itam di ngeen ko soxla mooy lan fii itam par exemple kii soog a dugg na ñëw fii mu signé document bi wala par exemple ni ma ko wax bu diggee profil ñaari dina ko proposer balaa moo commencé li nga xam te ne moom mooy procédure li nga xam te ne moom mooy vérification voilà ki boo xoolee paiement yi nga def yëpp par exemple mën nga ko télécharger nga xool ko day mel ne boo ci noppee day am li nga xam te ne mooy benn certificat bu ñu lay jox voilà par exemple buñ ci cliquer di nga ko xool gis nga document bi day daal di pare ñu bindal la tur bi signature beeg yëpp voilà donc di nga am ñaata nga fay ci kii boobu ñaata par la donc détails yi nga xam te ni moo ci nekk yëpp di nga ko am voilà donc détails yi nga soxla yëpp daf ciy nekk voilà fii itam xam leen ne di ngeen am possibilité wu bi ci topp muy enregistrement des parts ki nga xam ne am na pag yu fay ba noppi wala fay nga say pag ba mu jeex da ngay ñëw fii nga bës nga defar benn document boo xam te ni tey da nga koy enregistrer voilà donc gisoo fii dafa laa bindal ne la nombre de parts enregistré 0 donc nombre de parts acheté bindal na ko fi bindal la aussi li nga xam te ne gis nga par exemple bindal na la technologie bi ñaata nga ci am ak li nga xam mooy ligne de production mais enregistré guñ ko voilà donc nga xam nit ki dina mën a enregistré pare bu fekkee fay na ko ba mu jeex mën na ñëw mu enregistré ko comme ni ma ko wanee sànq document yooyu mu la defal yëpp nga def ko benn sans certificat boo xam ne di nga ko mën a télécharger après nga denc ko donc boo xoolee contrat de partenariat fii lay nekk aussi mais signé nañ ko sànq déjà bu neex moom it boo ci duggee nii lay mel xaaral ma cliquer ci ngeen xool moom it boo ci duggee
nii lay mel ak statut bi nga xamante ni moom moo ci nekk par exemple bu fekkee sa statut dafa yéegi itam lii contrat bi la voilà donc xaaral ma génn kii bi laa bëgg a wax lii contrat bi la lii laa soxla muy lan certificat de partenariat mooy bi ci suuf voilà certificat de partenariat bi boo xoolee gis nga moo nekk nii ñu bindal la sa tur bindal la statut bi nga amee ak signature bi voilà donc loolu lépp ay documents la yoo xam ne yu am solo la voilà donc onglet bi ci toppaat bi ci suuf a suuf mooy service d'assistance voilà service d'assistance bi fii itam noonu la amee solo fii xam leen ne question yu bari yéen yi nga xam te ne da ngeen nekk ay partenaire dañ leen koy laaj dañ leen ko laajal fii tontu leen ko laaj bi ci njëkk mooy lan mooy MLC waaw donc qu'est-ce que le projet MLC engineering par exemple boo cliquer mu jox la tontu bi leeral la ko fondateurs yi ñan lañ nga laaj gis nga mu xool leeral la ko bindal la ñi ma la wanoon sànq ñëpp voilà mission ak objectif projet bi lan moo leen tax a jóg lan mooy seen mission mu bindal la ko voilà gis nga bi ci njëkk mooy création ak extension di nga xam te ne moom mooy benn centre d'ingénierie boo xam te ne tey day mujj nekk benn plateforme boo xam te ne ak développement ainsi de suite donc voilà donc fexe ba teg loo xam te ni tey par exemple mise sur le marché donc des réalisations de l'entreprise ak maximiser li nga xam te ne moom mooy profit bi donc muy bien sûr gain yi organisation revenu positif boo xam te ne pour ñi nga xam te ne ñoom ñooy investisseurs yi maanaam man cee gis seen bopp bu baax a baax ak ñi nga xam ne ay propriétaires lañ voilà waaye itam création li nga xam te ni moom mooy lan benn image bu positif boo xam te ne tey bu entreprise bi la ak développement international boo xam te ne tey du am fu mu yem voilà donc objectif yooyu yëpp da la koy wan mu nekk yu am solo yoo xam ne yéen ñi ku mu nekk ci yéen soxla nga ko donc orientation projet bi donc le marché sur lequel donc le projet fonctionne donc projet bi ci yan marché lay dox donc effectivement donc marché wu li nga xam ne moom mooy midtech mooy lan médecine ak technologie donc jamono day dox ñaar yooyu lañ boole léegi voilà donc médecine day dox day avancer léegi na ngay def ba boole ñaar yooyu yëpp donc wax na la fi yëpp fi ne par exemple détails yi nga xam ne moom moo ci aju lii ma ko wax dinaa ci ñëw ñu gën ko détaillé incha allah bu ñu koy présenté donc naka ngay tànne ce produit ci marché bi donc aussi wala naka nga ko ci comment choisir un produit donc à mettre sur le marché donc yooyu itam mu tontu la question yooyu fii itam mu laaj par exemple lan mooy li nga xam ne moom mooy back office bi muy fi nga xam ne moom lañ nekk ni fii distribution ak li nga xam ne moom mooy entreprise internationale bu MLC distribution bi ak guñ ci mooy par exemple bu fekkee dem nañ ba commencé jaay li nga xam ne moom mooy produit bi ñaka lañ koy jox naka lañ par exemple bu fekkee dañoo dugg Sénégal naka la ñuy fexe ba produit mën a yaatu biir Sénégal ainsi de suite donc fan mooy siège bi fan ñan ñoo ñi nga xam te ne tey fan nga ko fa mën a amee ainsi de suite voilà donc fii itam mu nekk laaj bu am solo bu mujj bi muy lan société bi fan lañ ko enregistré maanaam juridiquement fan la nekk fan lañ ko enregistré donc fii mu nekk lu am solo xam naa bii dama koy lire ba mu jeex donc le projet fonctionne donc pour le résultat donc a été dañ koy waxee a créé donc un groupe de sociétés donc des diverses juridictions donc afin de pouvoir donc mener à bien ces activités internationales donc kon projet bi dañuy yeewu maanaam dañu fexe ba def loo xam te ne tey dañ ko enregistré ci territoire yi bokkul yoo xam ne parce que loolu li mu leen di jariñ mooy ñu mën a doxal bu baax a baax comme li nga xam te ne moom lañ ko bëggee donc looloo tax ci suuf mu ne en particulier fu mel ne par exemple donc il s'agit des juridictions de Saint-Louis ak Inde ak Grande-Bretagne ak li nga xam te ne moom mooy Dubaï muy les Émirats unis mais aussi gis ngeen aussi usine de production bi fañ koy defee fan Chine donc choix yooyu yëpp tànneef yooyu yëpp ay choix stratégique la maanaam ay choix yoo xam te ne tey ñu liñ koy def ñi koy def xam nañ ko bu baax a baax tànnuñ ko rek parce que dañ ko bëgg a tànn noonu voilà dañuy xool foo xam te ne production bi xëy na fa lay gën a yombe parce que itam entreprise buy dox foo mu enregistré wu da ngay fay ay taxes ainsi de suite nangam man ngay réaliser ay bénéfices yu bari mais taxes yi metti lool ci yow ba amaana investisseurs yi ni ñu war a gisee seen bopp dañ ko gis seen bopp ainsi de suite donc stratégie bi nga xam te ne tey MLC def na ko mën a enregistré wu ci ay juridictions yu bokkul muy ni ma ko waxee Angleterre Inde ak li nga xam te moom mooy Dubaï ainsi de suite ak li nga xam te ne moom mooy ni ma ko wax usine de production bi ñu choisir fa nga xam te ne moom mooy Chine ku ne xam na Chine ni ñu jàmbaare lool ci côté par exemple production maanaam main d'œuvre bi ni mu amee solo foofu donc yi nga soxla yëpp mën nañ la ko defal ci diggante bu gaaw donc yooyu yu am solo la donc moo tax ñu ne su mu fekkee mënut a ñàkk aussi nombre d'entreprises wala juridiction yi mën naa gën a yokk sax même lu muy gën a dem donc kon mën nañ ko même mën nañu dem même ci benn ci pays Afrique yi ñu choisir ba fi am
donc effectivement parce que entreprise bi aussi day dox donc loolu moom mooy à propos de l'entreprise puis à propos du produit ak li nga xamante ni moom mooy investissement yi foofu itam ni ma leen ko waxee bu ngeen wàccee di ngeen am question yi ngeen soxla yëpp jëriñu ji xuus dinaa ci ñëwaat suñu webinaire bi ñëw boo ci kii rek dinañ la ko andil baax a baax a baax voilà gis nga à propos du produit revenu du projet à propos des investissements donc comment participer au projet gis nga bu ci nekk mu détaillé la ko bu mujj bi gis nga yooyu dinaa ci ñëw incha allah jarul ngeen yëngeetew parce que lépp mënuñ koo def ci benn kii bi programme de partenariat gis ngeen programme de partenariat bi aussi gis nga boo ñëwee fii yépp mu defal la li nga xam te ne moom mooy li nga soxla question yi nga xam te ne moom yaa ngi koy posé yëpp voilà donc mais bu ngeen xoolee fii am na fu mu leen bindal instruction vidéo moom it mu nekk lu am solo bu ma ci cliquer dafa nekk ay yoo xam te ne tey nekkul lu ñu bind rek mais ay vidéo explicative la maanaam dañuy expliquer ay questions yu am solo ñaata nga mën a gagner ñaata ci xaalis nga mën a gagner bu fekkee da nga investir ci projet bi gis nga ñu analyser ko ensemble mooy vidéo bi ma leen tegaloon léegi par exemple mën nañ ci cliquer voilà donc moom CEO bi jëm boppam moom mooy expliquer maanaam nit ki nga xam te dafa investir ci projet bi maanaam li mu mën a gagner nu mu war a toll voilà à l'avenir maanaam ci kanam ay at yi ñëw ci kanam lan la ko mën a apporter dëgg voilà mën ngeen xool vidéo par exemple gis nga vidéo yëpp ni ma ci amee accès nii moom ngeen ci mën a amee accès voilà Combien d'argent pouvez-vous gagner avec MLC? Avant de parler de revenus potentiels, je voudrais souligner ce qui suit. Notre projet a plusieurs avantages indéniables à connaître. Le premier, disponibilité du marché. Les gens ont vraiment besoin de notre produit. Par conséquent, les investissements dans la publicité et la promotion sont minimes. Donc, à noter que dans ce xam naa jër muy àgg gis ngeen laaj bi njëkk laaj ni ma amee solo bi ci njëkk mooy nit ñi dañoo soxla produit bi kon ak besoin la boo xam te ni tey maanaam ñi ngi koy jox soxla nañ ko bu ngeen xoolee webinaire bi mu mujj def sax mi ngi expliquer ne même li nga xam te ni tey moom la marché wu GGSM fly bi di mën a joxe ci kii bi maanaam du teet ba tey li nga xam te ne moom mooy demande bi day ëpp offre bu baax a baax maanaam ñoom sax duñu mën a matale li nga xam te ne tey moom la àdduna bi soxla yëpp ci côté boobu noonu voilà mais ci biir vidéo bi mi ngi wax lu am solo voilà moom exemple bu mu joxe 2 minutes 48 xaaral ma avance ko ba foofu waaw loolu pour ngeen bàyyi ko xel. Cela signifie la possibilité potentielle d'obtenir $800 pour $1 investi lorsque la capitalisation indiquée sera atteinte. Par exemple, $1000 investis peut potentiellement vous donner $800 000. Ce résultat est réalisable pour notre entreprise. À noter que de nombreuses entreprises ont vraiment réussi à atteindre ces valeurs. La deuxième façon... Par exemple, li mu wax foofu muy parce que $1 boo investir daf lay jox 800 et quelques parts maanaam chaque $1 pour l'instant day mel na loolu la voilà mais mu wax ne par exemple ki nga xam dafa investir li nga xam te ne moom mooy $1000 yi mën na ko apporter li nga xam ne mooy $800,000 yemu ci mu ne effectivement li muy wax ni bari na ay entreprises yoo xam te ni tey réalisé nañ ko maanaam nekkul loo xam te ni tey lu ñuy làmbatu la voilà maanaam $1000 investi mën na la apporter li nga xam te ni moom mooy $800,000 te bien sûr war jox naa leen benn exemple Bitcoin keroog présentation bi ñu mujj def voilà donc parce que ñoom dañu par exemple boo xoolee lii seen objectif mooy capitaliser par exemple part bu nekk minimum $1 bu ñu àggee ci fi nga xamante ni tey mooy foofu capitaliser fexe ba capitaliser wu part bu nekk li nga xamante ne moom mooy $1 donc kon da ngay gis ne ce retour sur investissement maanaam c'est énorme boo xamante ne tey mën nga ko am donc bu leen ko fooyee moo tax saa su ne parfois bu ma gisee ku bëgg a contenté wu rek ci $100 rek di dem toog bëgg a tëdd ne la attention waaw mais aussi di ci encouragé par exemple ñi nga xam ne gars yi nga xam te ne tey dañu activé woon ay pàcc yi nga xam te ne mooy kii fexe leen maanaam même bu ngeen di souffrir ci kii bi li ñu koy waxee te même bu méttee lu mu métti fexe leen ba terminer pàcc yooyu nga xam ne activé ngeen ko voilà parce que li mu wax ni lu am solo la waaw mais li ma ko waxee yii yëpp nag ñun suñu jëm bopp aussi ñun ñooy jàpp ci projet bi parce que investissement yi def aussi projet bi daf ko soxla waaw maanaam ñun fi mu toll nii ñun jamono jii ñu toll projet bi moo ñu soxla
li ñuy fayee ko ci liñ ci mën a am ci kanam la voilà ñun ñoo war a fexe ba projet bi aussi nit ñi nga xam te ne ñoom la bëgg a dimbali bu baax a baax ci àdduna bi loolu réalisé wu parce que mën na prolonger ay dund nit ñu bare buñ fexee ba loolu maanaam projet bi li nga xam te ne tey moom ko tax a jóg mission mu accomplir ko forcément ñun dañuy gagner xaalis loolu amul problème jarul ngeen sax inquiété wu voilà mais aussi avec patience aussi gunge leen ba fi ñu war a àgg ñaar gunge bi nag effectivement nit ki mën na investir ngir loolu am mais aussi mën na ko gën a yaatal aussi dimbali beneen nit mu investir comme ni ñu ci investir waaye aussi dimbali li nga xam te ne moom mooy projet bi mais dimbali yeneen nit ñoo xamante ne tey produit boobu noonu di leen jariñ bokk na ci avantage aussi li nga xam te ne mooy produit bi tey ak boo ko comparé ak produit yi ñu nekk ci marché bi parce que produit bi du lu bees mais bariwul lool mais prix bi dafa nekk loo xamante ne prix bu digg doomu la bu yam diggante ñi ngi koy natt diggante $30 ba $60 wala 30 ba 45 voilà donc loolu nekk loo xamante ne lu accessible la voilà donc gis nga yi ngeen gis nii yëpp kon ay vidéo la yoo xamante ne mën ngeen ko seetaan naka ngay inscrire naka ngay vérifier sa compte yooyu yëpp ne ay vidéo la yoo xam ne boo ko cliquer dina la yóbbu YouTube direct dugalaloon naa leen vidéo yi ci li nga xamante ne moom mooy ci groupe WhatsApp bi joxoon naa leen ko voilà donc yéen ñëpp mën ngeen ci am yii nag xam naa dinañ ci gën a yaatal suñ beneen présentation bi ñëw incha allah rabbi voilà donc kon defe naa mën nañu daal di tënk foofu li nga xamante ne moom lañ doon leeral ci back office bi ci mujj mooy promotion par exemple boo cliquer promotion aussi da lay wan promotion yi nekk en cours voilà donc après nga cliquer accéder wala nga li nga xam mooy participer ainsi de suite donc mu ne pour les partenaires ak pour les investisseurs donc bu mu ci mën di doon nga xool voilà mu cliquer la ci kii bi voilà mais comme que yitteel la ñu mën nañoo bañ a sori foofu voilà donc fii ci suuf boo duggee ci sa compte ba war a déconnecter fii ngay bës mooy quitter voilà donc mën nga bës quitter voilà donc li nga xamante ni tey ñëwaat na sama xel dama ko fàtte woon ci début mooy naka ngay alimenter sa compte aussi dama ko fàtte woon mais aussi moom it boo duggee ci sa passe d'accueil bi dañ ko gis voilà gisoo fii mooy def alimenter le compte boo ci cliquer maanaam naka ngay alimenter sa compte maanaam recharger sa compte daal ci gàttal am nga ay méthode de paiement yu bari mën nga fayee li nga xamante ne moom mooy carte par exemple su ma duggee fii ma def montant bi ma soxla par exemple ma def $100 gisoo su ma bisee $100 déjà c'est bon damay wàcc daal di tànn sama méthode de paiement ndax carte lay fayee carte bancaire bu ci nekk dina la bindal commission yi par exemple bu dee carte bancaire mu ne commission day nekk 1,95% voilà bariwul lool Mastercard aussi gisoo mook gisoo bii Visa la Apple Pay Google Pay ainsi de suite bu mu ci mën di doon bii Visa wala li nga xamante ne moom mooy Mastercard wala par exemple li nga xamante ni moom mooy USDT wala USDT ni ñu ko mën a tuddee maanaam crypto par crypto donc bu dee fii commission yi zéro la amul commission voilà donc yaa ngi gis ne kon moom moo gën a abordable moo gën a yomb aussi voilà donc bindal na la aussi délai bi jusqu'à 24 heures aussi bu dee carte bi mu délai immédiate donc day mel ne carte bi moom du taxaw boo fayee aussi day ñëw automatiquement aussi voilà donc foofu itam bu leen fàtte ne am na promotion bu nekk en cours moom lañ leen bindal fii voilà 20% par exemple ki nga xam dafa def recharger compte am jaaree ko ci USDT de $50 dinañ ko may $10 bu dee $100 la ñu may ko li nga xam ne moom mooy $20 de bonus voilà donc am ngeen méthode yu bari ay stratégie parce que fii ak fin du mois bi lañ wax par exemple tey su fekkee dama am xaalis di denc au lieu ma koy denc par exemple su fekkee dama bëgg a fay samay pack su ma amee sama 30,000 dugal su ma defee sama 30,000 dugal par exemple dugal yëpp ba mu neexal loolu dina ma permettre tey dina am pack boo xam te ni daanaka da ngay jàpp ne daanaka pack bi daanaka ni ñu koy waxeeti fay googu nga ko fay dañ la ko may parce que bu fekkee da nga dugal $100 2 fois wala 3 di nga am $50 da nga am $60 bokk voilà donc loolu mën na fay benn weer waaw loolu yëpp ay stratégie parce que am na kenn rek ku ko doon def tey moo ma ko doon wax sax sama ma ne ko li nga wax ni moom stratégie bu baax la voilà nga xam ne day dugal noonu fay dugal ba promotion bi jeex donc mu gagné li nga xam ne moom mooy ay 20% yi nga xam ne moom la ci mën a gagné voilà donc TR520 bi aussi crypto rek la ñu wax donc moo xam USDT TR520 wala BPM20 bi gis nga yii yëpp ay moyens de paiement la yii yëpp ay crypto la aussi voilà donc ay moyens de paiement la yoo xam ne mën ngeen ko utiliser ngir def seen ay paiement voilà comme ni ma ko waxee léegi noonu lañ koy defee bu ma bësee par exemple fi mu ne su ma cliquer continuer tànnuma kii xaaral par exemple ma tànn sélectionner USDT BPM20 voilà léegi nga wàcc boo wàccee fii da nga koy sélectionner da ngay cliquer j'accepte les conditions après ma cliquer li nga xam te ne moom mooy continuer voilà
donc ma bës continuer su ma continuer gis nga boo ñëwee ba fii adresse bi ngay copier yow bu dee yow mi fayee USDT laa wax voilà adresse bi ngay copier après nga dem ci sa plateforme bi nga xam te ne moom nga envoyé wala su fekkee dafa am ku la koy jox direct laaj la adresse bi nii ngay jëlee adresse bi ngir mën ko yónnee voilà donc en tout cas loolu moom moo nekkoon présentation wu tay bi concerné li nga xam te ni moom mooy back office bi ak njëriñ yi nga xam te ni am na ko voilà donc dinañ ci ñëw incha allah comme ni ñu leen ko waxee di leen jox rendez-vous aussi ci 1er août bi pour ngeen bàyyi ko xel léegi mën nañu jël ay questions su fekkee am na ay laaj wala ay réactions yoo xam ne bëgg ngeen ko def mën nañ leen a bil micro mën ngeen ubbi micro yi tëjuwul wala ngeen yëkkati seen loxo incha allah ñu jël leen benn ngir mën leen a leeral incha allah. voilà afro bismillah afro dreams ah dafa mel ne yaa ngi yëkkati sa loxo depuis mën nga ubbi sa micro. allo Almukhtar. afro dreams. allo. voilà bu fekkee dégguñu. donc Massamba Gueye mën nga ubbi sa micro. non maa ngi lay dégg sama loxo maa ngi lay dégg loolu mistake la Massamba Gueye mën nga ubbi sa micro. salaamaaleykum Almukhtar. Massamba. salaamaaleykum Almukhtar. Massamba yaa ngi dégg. est-ce que yéen a ngi koy dégg man dafa mel ne dégguma ko de su fekkee mi ngi wax Massamba man nga ubbi sa micro. yéen a ngi may dégg bu baax donc moom ngeen déggul n'est-ce pas. afro dream su kon su fekkee mën nga ubbi sa micro. Almata sa côté la mais ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di dégg. non Almukhtar mistake bi ci yow la de. hello. ñu ngi lay dégg mën nga intervenir. afro dream da ngaa yëkkati sa loxo ci ngir non maa ngi doon sama loxo loolu mistake la wala mu am lu mu bëgg a wax ci man la d'accord waaw Massamba kon su fekkee mais Modica est-ce que ci man la voilà est-ce que ci man la man dégguma dara de su fekkee am na koy wax allo coach Almukhtar. est-ce que dafa am koy wax man dégguma dara de voilà. coach Almukhtar bu fekkee yaa ngi may dégg. d'accord mel ni mi ngi wax d'accord xaaral ma xool. voilà retour bi si yow la nekk mais yaakaar naa suñu côté baax na intervenant bi yaakaar naa mën na dugg pour def intervention merci jërëjëf. d'accord. voilà bismillah. waaw na ngeen def yéen son bi daa baaxatul wala
réseau bi daa mel ne baaxul la dégguma kenn koy wax. waaw xaaral gars yi rek la problème bi waxtaan ma waaw jégal ma de. ah non baax na dox ne daa may déglu quoi. waaw maa xaw a jàpp daa ko doon yoraale. tëjal micro bi s'il te plaît. waaw ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a teew ci webinaire bi nga xamante ni ñu ngi koy def et coach Almatar aussi vraiment di ñu ci jox njàngat mu am solo ci projet bi nga xamante ni mooy projet MLC xam naa bu fekkee mën nañ ko may tuuti rek micro bi ñëwaat su ko defee ñu mën a continuer li nga xamante ni moom mooy laaj yi ak li ci wàcc yëpp. Grand Bass maa ngi lay dégg bu baax. voilà dama doon dalal nit ñi panel bi. ñu fi nekk ñëpp di gannaaw bu ma leen nuyoo ñoom ñëpp. di leen sant di leen gërëm ci seen teewaay ci fi nga xamante ni mooy présentation bi alors ma leen di wax ni ki nga xamante ni mooy coach bi bu soom baaxee rek incha allah dina ñëw jëlaat laaj yi su ko defee ñu continuer webinaire bi maa ngi jaajëfal merci. d'accord merci beaucoup jërëjëf Grand Bass pourtant maa ngi dégg Grand Bass bu baax a baax mais bu fekkee am na keneen ku doon wax kooku laa déggul voilà maa ngi ko doon dégg bu baax a baax voilà defe naa yéen a ngi dégg sama micro aussi donc maa ngi doon wax su fekkee kii doon poser question mën na ubbi micro mu wax voilà Afro Dreams ak Masamba voilà donc su fekkee mën nañu ubbi seen micro. d'accord mën nañu jël libaas laay kon. salaamaaleykum. mën nañu jël libaas laay. salaamaaleykum. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah maam libaas ñu ngi lay dalal jàmm. ok macha allah jërëjëf. maa ngi leen di ziare ñëpp waaw man dama xaw a jël affaire bi en cours dafa am ñaari question la ñu ma bëggoon poser société bi si wàllu lan lay dox. ak tamit dégg naa kii ñu koy waxatee plaque yi muy jar ak yëpp bon c'était juste pour savoir si société bi si lan lay dox quoi en quelque sorte lan si lan lay liggéey waaw loolu rek moo nekkoon sama demande j'espère que kenn tamit posé na ko aussi ou bien coach Al Mokhtar développé na ko mais dama nekkoon fu may liggéeyee mënu ma woon teel a dugg si call bi. waaw maa ngi leen di remercier di jégalu tamit si bu fekkee question tardive maa ngi jégalu tamit si question tardive voilà merci beaucoup. waaw jërëjëf Libaas Laay macha allah sa laaj bi am na solo macha allah donc MLC ci wàllum santé lay yëngu wala li nga xam te ne moom mooy medtech ni ma ko waxee sànq maanaam médecine ak technologie. voilà maanaam dañuy développer benn produit bu ñu woowee par exemple CGM Fly marché la boo xam ne bu yaatu la mu nekk produit boo xam te ne li ko tax a jóg day jàppale ñi nga xam te ne ñoo amee diabète voilà ñi nga xam dañoo am diabète dañuy mën a contrôler li nga xam te ne tey moom mooy seen situation fu ñu mën a toll appareil boobu dañ koy connecté ak li nga xam te ni moom mooy benn application mobile boo xam te ne tey day dem ci Android dina dem aussi ci iPhone voilà donc daf lay permettre tey ngay mën a teel a am information yi donc di contrôler li nga xamante ni moom mooy sa diabète sans ngay dem même par exemple hôpital ngay mën a suivre sa bopp saa foo mën a toll voilà donc ci kon li nga xamante ne moom mooy société MLC di li nga xamante ne mooy My Life Control loolu lay teg bu dee MLC loolu lay teg nekk foofee aussi ci li nga xamante ne moom mooy Dubai siège bi foofu la nekk propriétaire bi aussi russe la donc ñu koy wax Ivan Saltanov voilà donc ni ma ko waxee produit bi kon xamal ne wala MLC ci domaine santé la ñu nekk muy medtech su ma ko mënee wax nag ma ne bu ma waxee santé sax képp day tënk mais médecine ak technologie voilà donc seen innovation ci côté boobu la nekk voilà xam naa même yeneen webinaire yi nga xam te ni moom mooy ñëw
dinañ ko gën a développer parce que tey dañu nekkoon rek ci présentation li nga xam te ne moom mooy back office bi ak naka lañ koy jëfandikoo mais dina am présentation yoo xam ne carrément bien sûr xam naa ne ratawoo lu bari présentation yoo xam te ne tey loolu kese moom moo ko tax a jóg dañuy ñëw wax ci li nga xam te ne moom mooy projet bi feuille de route bi seen objectif produit bi nga xam te ne moom la ñuy développer ainsi de suite voilà. ok mais bu fekkee da nga nekk partenaire ou bien nga jënd ay quota ay action si société bi est-ce que loolu daf lay permettre directement pour nga am accès si appareil boobu nga xam ne daf lay permettre pour ngay gis. man nga dellu si waat ci laaj bi s'il vous plaît. mani bu fekkee avant loolu sax maa ngi lay jaajëfal bu bari di la ziar di la nuyu bu baax Al Mukhtar macha allah. di la féliciter si mode de présentation yi ngay présenté macha allah jéggi na dayoo te am na njëriñ ci ñëpp macha allah. waaw di la encourager lu bari si liggéey bi ak jàppale bi ngay jàppale nit ñi tamit à ta façon di la remercier si loolu. waaw dama doon laaj ko xam ne dafa jënd ay quota maanaam ay action wala mu nekk partenaire loolu daf koy permettre mu am directement accès si appareil boobu nga xam ne dafay permettre ngay contrôler sa glycémie ou pas. D'accord voilà ndax ki nga xamante ni tey dafa nekk actionnaire loolu da koy permettre tey mu am accès direct ci appareil wala yu mel déedéet pas forcément voilà fii par exemple entreprise bi ngi toll ci li nga xamante ne moom mooy ci début maanaam ñu ngi ci levée de fonds yi voilà maanaam jëmi appareil bi disponible agul carrément comme ci marché bi nga xam ne ñu ngi koy jaay déedéet voilà donc par exemple ci année bi ñu nekk nii donc li objectif mooy produit li nga xam ne moom mooy 10 000 appareils 2026 bi ñuy dugg objectif mooy produit lu toll ci 1 million li nga xam te ne moom mooy appareil voilà léegi bu demee aussi ba disponible ci marché bi donc en tant que par exemple actionnaire bien sûr peut-être du ñàkk ay privilèges yoo xam te ne tey mën nañu ko am voilà boo xam te ni tey yemuñ ci ak ñi nga xam te ni tey ku dul actionnaire voilà donc loolu defe naa leer na maanaam nekkul kii boo xam te ni tey xamu nu ma ko mën a tuddee parce que am na effectivement comprendre am na ñuy def yu mel noonu par exemple moo xam par exemple sans marketing de réseau yi par exemple lu mel ne Live Good wala Forever par exemple ki nga xam te ni dafa nekk ci biir du nekkul sax li nga xam te ni moom mooy actionnaire mais a membre la ci groupe bi dañ koy prix bi ñu ko jaay dañ ko jaayee ñi nga xam te ni ñoom ñoo ne ci biti voilà donc kon fii li ci ëpp solo li ñuy wax rek mooy effectivement am libaas wala keneen ku mën doon mën na nekk actionnaire ci entreprise bi lan mooy avantage mooy parce que ñi ngi ci début bi kese voilà ñi ngi ci lan tàmbali bi kese donc nit ki mën na teel a positionné wu mu nekk actionnaire képp bu ko neexee mais après aussi bu ko neexee mu def li nga xam te ne moom mooy partenariat bi la mooy njariñ bi dima ko waxee dina gën a avancer le projet bi mais aussi dina ko permettre même mu nekk beneen source de revenu supplémentaire wala nu ma ko mën a tuddee maanaam mu déjà mu commencé mën a gagner ci xaalis ci pare li nga xam te ne moom mooy entreprise bi dès maintenant maanaam wala dès que mu nekk li nga xam te ne moom mooy partenaire même si que partenariat bi nekkul loo xam te ne tey lu obligatoire la nit ki mën na nekk investisseur bien sûr su ko neexee képp parce que entreprise bi aussi noonu lay doxee mais pas forcément mu nekk li nga xam te ne moom mooy day am produit wala yu ni mel déedéet wala loolu boog gisaguma ko waxaguñ ci incha allah merci beaucoup Libaas macha allah laaj bi am na solo voilà donc afro business de moom xam naa voilà donc grand Bass mën nga ubbi sa micro. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñi nga xamante ni ñu teew ñëpp di leen ziyaare di leen jox vraiment seen wàccuwaay et di rafetlu présentation bi nga xamante ni le grand coach Al Mukhtar moo ko def vraiment mu nekk ci ay am solo ndaxte mbir gannaaw bu ko nit ki jàngatee ba pare ba xool ko ba xam ni setantal ko xam ni lii mën a indi dara la mën a indi koom-koom la alors dafay laaj nag moom mu xam mbir mi tëddaayam ak taxawaayam kon tey mooy wàllu back office bi ñu tey ndaxte back office bi aussi daanaka boo xoolee da ngay gis ni back office bu riche la sur le plan juridique sur le plan sécurité lépp dañ ko waajal ci biir ba nga xamante ni dina mën a may nit ki nga xam ne mu ngi ci dugg ba ci wàllu héritage sax bi nga xamante ni ñu muy bàyyi ci ginnaaw ci ay taxaw ci bu leer nga xamante ni coow sax dañ ko waajal ci loolu daf ñuy wan ni aussi société bi nga xamante ni mooy MLC sur le plan juridique ak sur le plan comme ñu waxee technique waajal na boppam waajal ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ñooy dugg ci li nga xamante ni moom la
parce que projet bi aussi li ñuy wax le maillon de la sécurité maanaam ni nga xam te ni sécurité ci am doole tuuti Almokhtar dama lay taaw tuuti rek parce que xam naa ni présentation bi métti na ma ni xaaral ma jël tuuti waaw su ko defee loolu day may nit ki mu mën a am xel mu dal am yàqin ci li nga xamante ni mu ngi koy dugg sànq dafa am suma benn waay bu baax boo xam te ne ñu ngi nekkoon tout à l'heure ci oto bi ñëw alors que présentation yi aussi moo fekk ci oto bi mais maa ngi connecté woon di déglu lépp après si laay koy maa ngi jox Almokhtar quoi ne ko kii c'est un jeune boo xamante ni non seulement il est jeune mais il a osé am développement personnel bu mat sëkk boo xamante ni may na ko tey muy lire ay projet d'une manière très professionnelle c'est un professionnel parce que booy dugal nit ki da nga koy dugal selon résultat nga koy canaliser loolu lu muy tekki mooy tey MLC dafa ñëw ci marché bi proposer benn produit bu proposé nag dafa am benn population mondiale boo xamante ni ça fait 1,5 milliard de personnes yoo xamante ni mën naa wax tey ñooñu ñëpp ñu ngi taxaw wala ñu ëpp ci ñoom ay millions de doomu aadama ñu ngi taxaw di xaar projet bi mu ne su ma ñëwee li nga xamante ne mooy medtech mu indi ko tey maanaam médecine technologique bi dafay permettre nit ki jaabante yi mu daan jaabante hôpital ba nga xamante ni hôpital dina lekk lu bëri ci temps ba nga xamante ne day dem wax yenn saa yi mën a liggéey daf ko koy wàññi su ko wàññilee defal ko si jàppandal ba nga xamante ni moom dina sax maanaam nekk diabétique te boo def ndànk sax ñu bëri dañ xam ne diabétique ndax li koy may mooy produit bi nga xamante ni mucc na ay te population mondiale bi nga xamante ni ça fait plus de 589 millions de personnes bu taxaw di ko xaar wala boog dugg na ci marché boobu mu ne li may génnee sax loolu benn échantillon bu may dugal rek la su fekkee ci wàllu bi nga xamante ne mooy ñi jënd action da ngay gis ni ñooñu aussi am nañ ci wàllu bu am solo parce que am na sànq lu am solo lu mu wax nee na ngeen registré seen waa kër ngeen dugal ci li tax mooy 100 parts yooyu ñu la may tey ëllëg attention mën nañ la ko fay xaalis boo xamante ni da nga naan est-ce que sax man li ma defoon muy li ko waral mooy am na marché ba pare parce que dañuy wax ni produit pour ñu mën ko dugal ci marché pour ñu mën ko jaay il faut que mu répondre maanaam il faut que mu wuyu ci li ñuy wax les 4 critères de vente ndax képp ku doomu aadama nga nekk ci àdduna yàgg liggéey xam nga ni lépp lu société def da koy liggéey lépp lu doomu aadama defar pare daf koy jaay lépp lu société defar daf koy jaay ci kaw loolu ñu ne dafa am li ñuy wax 4 critères de vente bépp produit bu nit di jaay su répondre ci 4 critères de vente yooyu rek dafay wane ni produit boobu buñ ko dugalee ci marché bi mën na indi nit koom-koom bu jéggi dayoo boo xam ne xam mën na ko bañ a yaakaar benn bi ci njëkk mooy mu nekk benn produit de nécessité kon donc MLC li mu indi tey jàppal benn produit de nécessité la parce que képp kuy diabétique soxla nga appareil képp kuy diabétique soxla appareil mu nekk benn produit boo xam ne accessible mooy maanaam boo ko soxlaa nga mën ko am boobu mooy ñaareel bi MLC prévoir na aussi def loolu ci marché bi ba wàccee ko fi nga xamante ni moom mooy les distributeurs ba ci pharmacie yi beneen bi mooy produit boo xamante ne dañ koy consommer en masse et en volume loolu mooy clientèle bi mu ne la lu ëpp 2 milliards doomu aadama ñu ngi taxaw di xaar wala ay centaine millions de doomu aadama ñu ngi taxaw di xaar lii ci produit bu jàppandal boo xamante ne MLC la beneen bi mooy mu nekk loo xamante ne waaw privé boobu mooy ñeenteel bi loolu aussi boo xoolee appareil bi aussi dañ ne nit ki bu fekkee mu ngi utiliser mën na ko utiliser fukki fan ak juróom bi nekk ci moom du ko wàññil dara du ko defal dara te dina mën a contrôler ci appareil téléphone am li nga xam te ne mooy taux de glycémie bi ci mën a am ay résultats yu ci ay di gagné temps bu mu waroon def hôpital mu koy def si boppam ngir moom aussi mën a liggéey xaalis ndax bu ñu fàtte ni li nga xamante ni mooy feebar dafay indi loolu te képp ku la teggil feebar mu ngi lay dugal ci yoonu am kon donc coach loolu laa amoon ci li may participer di la jaajëfal bu baax jaajëfal képp koo xamante ni mu ngi jógee maanaam Touba Dakar ga suñu mbokk Gambia Mauritanie gis naa leen fi Mbour partout bépp nit mu jógee nañu jàpp ni tey ñoo war a nekk ay éclaireurs yoo xamante ni lii dañ ko war a tas mu dugg ci Sénégal lii dañ ko war a tas mu dem ci àdduna bi ndaxte ay jabet ku mu laalul de laal na sa bopp wala laal na ku la jege man tam papa diabétique la woon ba nu mu génnee àdduna noonu la ko yóbbee kon dafa nekk projet boo xamante ni am na ñaari taxawaay benn taxawaay bi mooy li nga xamante ni mooy population mondiale mooy ñi nga xam ne ñoo dëkkee àdduna te soxla li nga xamante ni mooy produit bi muy benn ñaareel bi mooy aspect bi nga xamante ni dina la jox koom-koom parce que bu mënee jaay am client bu ko mën a jënd rek mooy wane ni koom-koom taxaw na kon maa ngi lay jaajëfal bu baax di la jox sa macha allah waaw amatina solo
xam nga tey dafa doon def présentation li nga xam te ni moom mooy bureau bi wala back office bi mais même ñi nga xam te ni yéen a fi nekkoon te comprendre leen sax MSC tënkal na leen ko ci di dëggal na leen ko Grand Bass tënkal na leen ko ci diir bu gàtt voilà mu nekk lu am solo voilà defe naa tey ku ñu laajoon MSC pour nga présenter ko koy dégg ko voilà donc mu nekk lu am solo macha allah ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yooyu noonu leer na am na solo tënk na aussi maanaam permettre na ki nga xam te ni même comprendre MSC def naa lim ci wax leer na nañ parce que produit boo xam te ne nit ñi soxla nañ ko waaw li ko soxla ëpp fuuf mbir mi voilà donc te àdduna bi aussi soxla ko voilà kon maanaam li ñu war a jàngat ci côté boobu yëpp maanaam ba mu nekk produit boo xam ndax produit bu mën a dem la wala déet def naa def nañ ko te moom tënkal na leen ko aussi ci diir bu gàtt pour ngeen comprendre ko voilà ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax donc suñu ay grand lañ yoo xam ne dañ leen di bëgg a déglu ñuy wax parce que li ma koy waxee nit ñi lim la jiitoo ci àdduna donc saa su waxee day feeñ voilà donc moo tax ñu leen jox leen cër bi nga xam te ne moom lañ leen jox teg leen ci kanam aussi pour que rek ñu leen di man di bàyyi xel bu baax a baax macha allah Grand Bass ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi am na solo di ñaan suñu borom mu yërëm suñu dolli yërmande suñu waajur yooyu noonu donc yàlla na ko suñu borom mu yërëm ci xaare ko àjjana voilà ak ñëpp ñi nga xam te ni tey ña nga fa voilà donc di ko jaajëfal bu baax donc Afro Dreams su fekkee sa micro baax na mën nga ko ubbi wala da nga yëkkati sa loxo noonu kese voilà donc su fekkee waaw naka yaa ngi may dégg ah. ñu ngi lay dégg waaw maa ngi lay dégg ñu ngi lay dégg ba. voilà mais nee naa loolu mistake loon dama juumoon moo tax. d'accord amul problème kon d'accord jaajëf maa ngi dégg ok voilà donc su fekkee amaatuñ beneen question mën nañu tëj call bi balaa moo gën a guddi voilà di leen jaajëfal yéen ñëpp aussi di leen jox rendez-vous incha allah le 1er août ci beneen présentation. voilà donc présentation yi aussi ni ma ko waxee man ngeen invité bu baax a baax donc ñi nga xamante ni bëgg ngeen ñu découvrir projet bi voilà donc ñëw ñu présenter leen ko aussi mën ngeen yaatal présentation yooyu noonu baax a baax incha allah defe naa affiche bi gis ngeen ko di ngeen ko mën a am après ngir mën ko yaatal partout incha allah rabbi voilà donc ab présentation présentielle bi aussi ngeen teel ko bàyyi xel donc le 24 août la moom it Dakar lay amee boobu physique la incha allah donc bëgg nañ ko teewe aussi ndem soob na yàlla donc ngeen bàyyi ko xel baax a baax boobu it xam naa affiche bi léegi mu génn wala di ngeen ko am balaa yàgg dara incha allah rabbi donc yooyu yëpp ngeen bàyyi ko xel voilà donc yéen ñëpp ngeen jéem ci teew ngeen ñu mën ko teewe aussi ak ñi nga xam ne yéen a ngeen leen aussi ñu nekk ay actionnaire ci li nga xam ne moom mooy projet bi kon jaa ngeen jëf jërë ngeen jëf sant nañ leen baax a baax di leen gërëm di leen jox rendez-vous incha allah ba beneen yoon